رافع في دارين مرتبة بلا انخفاض بفضل منك يا الله صفات صادق مريد بانتصار أربعة mbokki taalibe yi su ngeen déggee xasida yooyu nga xamante ni maam Boubou Sylla moom la yëkkati ngeen xam ne xew-xew diine am na. ñu ngi fii ci ëttab Serigne Sylla Tafsir ci kër Serigne Bara Sylla coogaay bi nga xamante ni saa yu ngeen ko gisee rek ngeen xam ni bis bu tedd boobu nga xamante ni moom la ñuy waajal moo ñëwati. muy ngan gi nga xamante ni Serigne Ibrahima Mbacke da ko doon gane si Serigne Bara Sylla ba mu jiitu yàlla na ko yàlla fayal ki nga xamante ni nag mooy Serigne Mame Balla Sylla di ab taawam ànd ak ay rakkam ak ay doomi baayam yëpp axlu ci la yëpp fas ko yéenee teew fas yéene ko màggalaat teeru ki nga xamante ni mooy Serigne Ibrahima Mbacke kañ lay doon dimanche le 14 janvier 2024 bis boobu nag ñu ngi koy amale ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacke xalifa général kullu murid ki nga xamante ni moo di Serigne Cheikh Bombali Mbacke xalifa Serigne Mbacke Madina ak Serigne Sumbul Sylla xalifa Serigne Sylla Tafsir Mame Balla Sylla mi nga xamante ni moo toog toogaayab Serigne Bara Sylla ak i rakkam ak axlu ci la yëpp ñoo leen di woo ci bis boobu nga xamante ni moom la ñuy ganale ki nga xamante ni moo di Serigne Ibrahima Mbacke loolu moo waral jataay bii tey ñu toog mu ànd ak ay rakkam ànd ak ay doomam ànd ak axlu ci la yëpp ngir yëkkati ay kàddu waaye woote ci bis boobu nga xamante ni bis la boo xamante ni ku fi ñëw rek sa aajo dina faju shaahir ak baatin du ñu sori nag dinañ jox ki nga xamante ni moo di Serigne Amdi Sylla mu woo ñi nga xamante ni ñooy autorités yi ak daayira yi buñ ci jógee jox ki nga xamante ni moo di Serigne Mamor Sylla mu Serigne Bara Sylla mu woo kilifa diine yi nga xamante ni ñoo seq ak sëñ bi wóolare goo xamante ne gu yàgg la kon Serigne Amdi moom la ñuy jox kàddu gi rek mu yëkkati sëñ Amdi bisimilah. jërëjëf Aliou sëñ Mame Balla ànd ak rakam mi woo mboolem daayira bu nekk ci gox bi di ci jiital daayira Maam Jaara gàdd ngay ci njiital soxna Aji Maada Ndaw daayira Xitmatu Safar Serigne Mbacke Kanji daayira Laylatul Xadar ci njiital Serigne Mame Touba Sylla daayira Ahlu Café ci njiital Serigne Fallou Sylla daayira Maam Jaara ci njiital soxna Ami Sylla daayira Kazu Rajab ci njiital soxna Anta Baara Sylla daayira soppee Serigne Fallou ci la buubu ak ci lawunte daayira Soccaan daayira Nooru Daarayni Touba Toul ci njiital Alioune Badara Diop ak mboolem daayira yi nekk Touba Toul yépp daayira Mafatihul Bichri Aneen daayira Mafatihul Bichri Nganjol ak mboolem daayira yi nekk Xombal yépp sëñ Mame Balla mi ngi woo kuréel yi ahlu xasida yi di ci jiital kuréelu ahlu xasida ca Reefan ci njiital Serigne Elimane Diouf kuréelu ahlu xasida ci njiital soxna Koddu Kanji ak Serigne Mayib Aw naka noonu la sëñ Mame Balla di wooye responsable politique yi yépp di ci jiital monsieur le maire Ahmed Dieye maire de la commune de Touba Toul monsieur Daouda Tine responsable politique ak mbooleem responsable politique yi nekk ci commune bi yépp di woo monsieur le maire Magay Boy maire de la commune de Xombol monsieur Lamine Gueye monsieur Abdoulaye Tine monsieur Ababacar Ba monsieur le ministre monsieur Antoine Diome ak responsable politique yi nekk Xombol yëpp monsieur Mbaye Dione maire de la commune de Ngoundiane ak mboolem responsable politique yi fa nekk yëpp monsieur Serigne Fallou Fall Ndiéyène Sirax monsieur Talla Diagne Thiénaba monsieur Djibril Thiaw Réfane monsieur Mamadou Diop Decroix AGPADS madame Fatou Sène responsable politique monsieur le commandant de la brigade de Xombol monsieur Sayer Ba Serigne Mbacke Diouf ahlu Xelkom ak monsieur Yankoba Diatara ak mbooleem responsable politique yi nekk ci zone bi yëpp. Serigne Mame Balla Sylla xalifa Serigne Bara Sylla ak mbooleem njabootuk Serigne Bara Sylla gépp Serigne Ibrahima Xuma ak njabootam ñoo ngi woo mbokki jullit yépp le 14 janvier dimanche incha allahu ci bés bu tedd bi Serigne Bara Sylla daan faral di amal fii ci kër gi Serigne Mamor Mbacke Touba Toul ak waa Touba Toul gépp Serigne Ndiaga Sylla Daaru Salaam Serigne Cheikh Mbacke xalifa Serigne Abdou Mbacke Kumba Suna Serigne Assane Seck xalifa Ceneba Serigne Ndiaga Sylla Daaru Salaam Serigne Lamp Fall ak mboolem Baye Fall yépp ak njabootu Serigne Ndiaga Diouf Serigne Daouda Pouy Touba Toul imam ak Serigne Cheikh Daaru Sarr Xombal ak njabootu Serigne Bara Sarr gépp
sëriñ maam Thierno Mbacke xombal sëriñ Ale Fall représentant xalifa général di Mouride sëriñ Moustapha Fall Aneen sëriñ Pape Malick si moom sëriñ Mansour borom daara ji njabootu ma Abdou Ñang xombal bàyyi sëriñ Jaxate ak waa kër ma Anta Ndumbe gépp sëriñ Moustapha Fall ci la buubu soxna Adama Fall ci la buubu Lamine Xumma ak njabootu maam Ngànna Xumma gépp sëriñ Ilimaan Njaay Daaru Njaay maam Nguuda Fama maam Moussa Silla Soccaan ak waa Soccaan gépp maam Maysa Njaay ak waa Njóobeen gépp sëriñ Cerno Silla Ngas sëriñ Ousmane Mbàkke Gàdd xalifa sëriñ Tàq Sekk sëriñ moom sëriñ Fàllu Sekk Saalum sëriñ Taala Xari Juuf ak waa Kokki gépp sëriñ Ali Silla ak njabootu Baay Maseer Silla sëriñ Mbàkke Siisa Naxneex sëriñ Isa Mbàkke Puufun sëriñ Basiiru Silla moom sëriñ Seex Silla ibnu sëriñ Madiba Silla sëriñ Baara Mbàkke Ngoojaan ak sëriñ Ibra Silla ci Lëbul di ci woo itam soxna Marem Muntaxa soxna Marem Jum Xombal di ci woo itam alxaaji ma Silla Silla Njeyeen Sarax ak sëriñ Omar Ñang xalifa maam Moodu Bamba Ñang ak waa kër Baay sëriñ Seen Ndengleer ak njabootu sëriñ Ousmane Seen Njaane ak mboolem njëfun yépp ak mboolem fu fi ab taalibe mën a nekk ci réew mi rek sëriñ Maam Balla Sylla mi ngi woo ñëpp ci bis boobu ak Baay Ibra Xumma ak njabootam ñëpp rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Maam Mor kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bis baa ngi noonu bis bi nag comme ni ko sëñ Maam Mor waxee léegi sëñ bi mu ngi ciy ànd ak sunu papa Ibrahima Xumma moom mi nga xamante ni at mu jot moog sëñ bi ñooy ànd taxawaay bi sëñ bi nee na mu ngi ciy woo axlu ci la yépp bis bi nag bu nu xëyee incha allah ni ñu koy defee at mu jot di leen ko xëyee ak li nga xamante ni moo di alxuraanul karim commencé ko bu 7 heures jotee jàpp 10 heures ba sëñ bi ñëw ñu gàttanu ko dalal ko ci kër gi incha allahu yendu lay doon tamit gan yi ñëw bu ñu demee ba 2 heures ñu daal di julli waxtu wi berneel gan yi dellusiwaat ci kër gi 20 heures jàpp 23 heures si la cérémonie officielle bi di am incha allah bu ñu demee ba ci guddi gi nag dina am njàngam xasida boo xamante ni jàngkat yépp mën na ni ñoo fiy daje ndax sëñ bi moom daanaka xaritu jàngkat yépp la moo tax daanaka bu ñu egsee si jàngkat yi du ñu bëgg di lim ndax koo lim bàyyi rek dina am ku ñëw koo xamante ni doo ko xam kon ñu ngi ci woo képp koo xamante ni yaa ngi nekk jàngkatu xasida te daan ñëw ci bis boobu ñu ngi la ciy woo waaye ki nga xamante ni moo di Serigne Fallou Ndiaye nga xamante ni taxawaayam yàgg na lool ak Serigne Boubou Ngom Serigne Khadim Gueye Serigne Khadim Kéré Serigne Makhtar Fall ñi nga xamante ni doomu dëkk bi la ak Serigne Ablaye Seck ñooñu fas nañ fee yéene barkeelu kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bis baa ngi noonu dimanche lay doon la 14 janvier ci la unte muy ngan gi nga xamante ni si Ibrahima Mbacke moo koy gane si Mame Balla Sylla mu Serigne Bara Sylla ak axlu ci la yëpp di ñaan yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm ci barkis xaadimul xaadim asalaamaaleykum wa rahmatulah. minal muridina fidri ko sifaat bartuli fil harakati wa sukun rabbil xarxaadli kun fayakun ya nawd tasarrufat bi seex wa tarat arjawa bi dawaamil xilmi ti xadal xaa azab